moy programme bi nga xamne ñun dañu am coalition bu tuddu benn bokk yaakaar li ko laal tuddu plan Sénégal émergent. Ñun li ñu tax a jóg mooy fexe ba indi li ñu naan déclinaison locale, maanaam programme yi nga xam ne président daf ko tëdd ci kaw ñu jël ko wàcce ci niveau communal mu jaar ci niveau départemental. Bien sûr jëla les suñuy spécificité, ndax ñun xëy na li ñu soxla fii bokkul ak le Crayof soxla, bokkul ak le Padoua soxla. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy nekk ci programme bi. Ba pare nag programme bi nga xam ne jox na leen ko programme bu mën a nekk la te buy nekk lay doon, parce que dañ ko xalaat tënk ko wax leen échéance bu nekk, maanaam ak mu nekk li nga xam ne fas nañ ko ci yéene def ba juróomi at yi jeex. Loolu mooy li naan planification, parce que aduna tamit lépp looy def c' est un document qui a été très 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 bien fait. Li nga xamante ne nii aussi bëgg nañ ko wax ci urgence yi mooy jàpp nañ ne cadre de vie bi urgence la, jàpp nañ ne renforcer sécurité population yi urgence la, jàpp nañ ne aussi dimbali xale yi ñu am ay liggéey ak ñu am formation urgence la, mais aussi jàppale jigéen ñi parce que jigéen ñi nag ñooy kër yi, jàppale leen dafay doon lu war. Donc yooyu yëpp dafa noonu ay urgence yoo xam ne dañ ciy daal di taxaw ëpp ëpp ne joon rapidement pour mun ko régler. Xew ci meeting bi man bugguma sax di revenir ci problème, ndax ñu daal jàmm ñu taxoon jóg dañu demoon conformément aux directives de notre responsable départemental le ministre Ablaye Diouf Sarr moo ñu santoon ñu ñëw jàpp ci meeting bi ñu ànd ak suñuy délégation ak ay jigéen. Xam naa ne nit moom du dem fenn di xeex yóbbaale ay jigéen, kon nag ñun jàmm ñu taxoon jóg ba ñu eggee ñu wan ñu ne ñun ah du ngeen yëg fii te ngeen ñëw ñu daal di wuñeeku bu jekk parce que bugguñu ay bugguñu ay te Moussa ma koy waxaat fii su ma ba ma ko xamee ëpp na ñaar fukki at Fama Diouf mi seddale ci. Donc warul woon a demee noonu suba diggante man ak moom parce que rakk laa ci moom mag laa ko jafe. Donc maa ngi koy daal ñaan mu dellu si waat li ñu naan à de meilleurs sentiments, ndax su fekkoon te ne man rek la amoon problème kon ñu ne man maa sikk, mais bi ma demee am na ñaar ba ñett ñu nga xam ne li ma dund la ñu dund, kon nag moom moo war a seddaat boppu. Loolu laa ko bëggoon a ñaan mu xoolaat ko bu baax a baax. Mooy démb bi may def caravane dama romb sama mag Bachelet bi nekk maire ma dem doon ko wax ne ko dama bëgg dossier yi nga commencé ko dajale préparé jour boo may jébal lenge yi, parce que jàpp naa ne incha allah ñun ñooy gagné te la vidéo est disponible après di ngeen ko dégg. Loolu laa ko wax ne ko gaawal laal bul bale sax ñun après dinañ bale dinañ peinture mais nekkal dëgg maay rek ko defee